xam nga dafa am ñaari annonce yu niroo te bokkuñu. li nekkoon objectif bu parti socialiste mooy ni dañuy taxawal réew bu indépendant bu am démocratie taxawal une république taxawal une administration taxawal des institutions pour am benn pays boo xam ne moo tax ñuy wuyoo am réew. biñ ci noppee askan wi yokk seeni ay demande yokk ñoom ñu resté stagné ca fa ñu nekk malgré comme ñu contrôlé woon levier yépp ñu toog fi lu toll ci 40 ans. Après 40 ans ñu falee ko l'an 2000 Abdoulaye Wade ñëw fal bi mu ñëwee def ni comme waa parti socialiste comme les socialistes def nañu fi 40 ans nous les libéraux dañu fi bëgg a def 50 ans mais il devait se poser la question après nous qui sera là. Malheureusement Wade n'avait pas posé cette question ba xam kuy ñëw après ñoom askan wi xamal ko ni ki ñu permettre lu ma 10 ans 15 ans bu mu taxawal république ba ñun ñu jàng yeew màgg am intelligence jëlee ko fi teg la fi da nga fàtte ñun suñu existence bi askan wi dafay ko waat bras de fer. étudiant manifesté ñu rey étudiant civil manifesté ñu rey civil démocrate bi manifesté ñu rey ko société civile manifesté ñu rey ko bien sûr. société civile dañu fi ay oui société civile Mamadou Diop société civile la bokkoon. on l'a tué ci nguuru Abdoulaye Wade. Mamadou Diop. waaw police def intervention ñu rey ko. on a tué Ndiaga nu mu tuddati police boobu. Fodé Ndiaye. waaw. on a tué c'est-à-dire que couche boo dem am na kenn ku ñu fa sàkkal pexe. ñu ni déete waaye Abdoulaye Wade ni non seulement libéré dañ fiy def 50 ans mais maintenant monarchie laa bëgg a imposer comme xam naa ni ci ay élections la ma mën a xañ 25% mu bariwul léegi sama parti bi nekk au pouvoir saa bu amee 25% day jàll d'office ñu ni déete waaye mu ni nekkatul ñu ma bokkal réew mi. mais sama doom sax nag muy contrôler la situation sénégalais yi ni ko du ci dal mais bi Abdoulaye Wade follee ko Macky Sall dafa jouer ci mots yi ñëw utiliser mot républicain. Alors qu'il est toujours libéral donte woon ni libéraux yi juruñu ko nag Macky Sall judduwul doon libéral dafa juddu nekk gauche te gauche dafa gën a jege socialisme. oui ci parti AJ/PADS la jëkk milité. moom Macky. rakkam ko fa yóbbu Aliou Sall la fa fekk. Aliou Sall mii. waaw moo ko fa jiitu ci AJ/PADS. ah oui ñu fekk fa Aminata Touré mu nekk seen patron ci biir parti bu Landing Savané. Macky travaillé ak Mamadou Diop Decroix ak yeneen i kàngaam yi nekk biir AJ/PADS. mu nekk kon koo xam dafa kooj gauche la fii socialiste la fii libéral la fii bëgg a nekkaat républicain jël réew mi def ko comme suppu kànja jàmba jaxase ko ba nga xam ne idéologie doxatul mais courant yi aussi doxatuñu. côté diine bi mu sàgganal leen parce que moo njëkk wax ni moo leen njëkk a taxé comme ay citoyens ordinaires comme tout le monde. waaw nitu diine yi. mi soog a toog. te non boobu toogagul. bu ñu koy wax toogagul non boobu toogagul. boobu la jëloon benn agence de com bu jóge woon Tugal. mu yor communication ci la defee woon kii yam boobu nga xam ni booba joggi na fi mu joggi ñu fal Macky Sall dem ba ci biir wan Sénégalais yi nekk te libéral la dëggantaan donc mu ngi continuer politique Abdoulaye Wade di ko bañ a gêner ba noppi di ko xàllal yoon da nga fàtte Abdoulaye Wade moo fi jëkk a woote nii. kaay leen boycotté élection yi mais lan mooy boycotté élection. waaw wax na ko fii. boycotté élection bu kenn empêché Macky Sall pour mu def li ko neex. ñu dem ba ci biir xoolal fan yi mujj yi waa PDS ni ñu doon jouer ak Sénégalais Karim Wade pourtant nee na bokk na ci alternance bi. Karim Wade nee na bokk na ci ñuy fal Diomaye xoolal kàcc yooyu. yow ki nga xam ne yaa dem ba ñuy tey la ñuy commencé campagne tey minuit. nga tuumaal ay magistrats corruption ñu taxawal benn commission d'enquête parlementaire Macky Sall dàq élection ñeenti bakken dee ci yow nga bañ changement am Sénégal nga opposé pour ay élection ba ñu am Sénégal nga def sa tweet ne gagné nañu premier combat mooy élection amul Sénégal. et yow nga ni après bi ñu jàppee datu élection yi conseil constitutionnel weñ loxo Macky Sall. yow da nga contribuer ci li indi changement ay kàcc la. c'est paradoxe. Karim Wade n'a rien joué ci palu Diomaye. Au contraire daf ko doon saboté di ko yàq.
comme sénégalais dafa sentimental dafa gaaw a fàtte dafa mën a muñ ay métital dafa mën a muñ yu bon dañuy daal ñëw bien sûr Karim bokk na ci li indi changement c'est pas vrai Karim musta bëgg changement parce que moo contribué ci li taxoon Macky Sall dàq datu élection yi ba ñeenti bakken dee ci yeneen fitna man cee yeewu ñuy planifier di intimider ay leaders yu war a dem ci élection présidentielle yi yàlla def amuñu fi ñoom sax 30 ans ba fi am 50 ans. ci la patriotisme judd lan mooy patriotisme mooy ma yëg man sama dëkk ci dëkk bi ma yëg ni man kilifa laa ci dëkk bi séq ko ak sama ay nawle kon waruma yàq ma yëg ni man kilifa laa ci dëkk bi séq ko ak sama ay nawle waruma doon yaafus ma yëg ni man sama dëkk bii amul courant maa fa war a indi courant duma ko tuumaal kenn ma yëg ni sama dëkk bii amul sécurité maa fa war a indi kaaraange duma ci xaar kenn ma yëg ni sama dëkk bii war na avancer man maa war a tax mu avancer duma ci xaar kenn loolu mooy politique patriotisme te idée boobu la ndaw yi di dundal tey di def ay tool yu bokk bu école ubbee ñu def acte ay citoyenneté di dem di gas di bale di daaj ay banc comme ouvrier yi nekk Thiès ni ñuy def c'est de la citoyenneté pure et dure ak patriotisme sénégalais bi nag loolu la gëm ni man nekk te sama diiwaan maa koy développé dootuma xaar tubaab sama diiwaan maa koy développé dootuma xaar ku ma dimbali dootuma xaar ku ma puus sama tool maa ko war a bay sama tool bi dootuma ko jox étranger bi lépp ay millions indi di ma intimider ak di ma napp gestion bu baaxul njuuj njaaj daf fiy jeex sénégalais yëpp dem ba yëg li nga xam mooy doxalinu patriotisme ñu jëli fi libéral jëli fi socialisme jëli fi gauche jëli fi yeneen maintenant patriotisme la patriotisme nag ni mu gën a yaatoo mooy libéral bi mën na cee bokk socialiste mën na ci bokk képp mën na ci bokk bu fekkente ni bii li ngay mbubboo ci sa réew dëgg la surtout loolu waaw patriotisme di méngoo ak xubbul watani min al iman yow pour nga nekk nit pour nga nekk croyant yow société bi nga nekk day yëg ni yow doomu cité bi nga yow doomu cité bi day yëg ni yow non cité bi day yëg ni yow doomam nga ci ni ngay contribuer ci cité bi ci anam yëpp xalifa boo balewul fompoo raxasoo mais tilimanoo te sàccoo rek yaa ngi contribuer ci développement wu cité bi waaw yow bul tabax xalifa bul bale bul fomp mais tilimaloo le fait tilimaloo le fait sàccoo alalu waa koñ bi parce que yaa ngi participer ci développement wu koñ bi parce que kii salteel ak kii sàcc ñoo tax koñ bi mënut a développer moo tax kii am boutique am bu tëddee du nelaw ba yandoor moo tax ki am njaayam doo xam fu mu ko teg moo tax kii dox ci yoon doo xam fu muy jaar kii salteel te bon ak kii sàcc alalu askan wi ñu amoon nag ay autorités yoo xam ni teniruñu compte ci cetu askan wi teniruñu compte ci nekkinu nit ñi bien-être sénégalais yi teniruñu compte ci développement wu nit ñi ñoom ñu seen poche feese di tabax seen ay immeuble loolu mooy politique bu libéralisme pourtant Ablaye Wade waxoon nañu ko c'est-à-dire que libéralisme mooy ku nekk def li ko neex ku nekk def li ko neex noo ko mën déggee mooy bu fekkee dañuy wax wàllu commerce gouvernement ñëw ni bu ma sañoon dañuy jaayee kilo ceeb 100 francs mais foofu la yem ci annonce bi alors ci quartier bi am na kuy jaayee 125 prétexte ceeb amul ñu dooleel spéculation ba nga xam ne askan wi moomatuñu seen bopp ci wàllu jënd li ñuy lekk mu dellu ci politique nazi bi nga xam moom la Hitler doon def xalifa fii Sénégal da ngay dugg ci boutique bii jënd fi lu jël 100 francs dugg ci boutique bii mu jaay la ko 110 francs teguwul fenn te amul foo ko jàmmal xalifa nga ñëw ci benn quartier ñu wàcc fa camion suuf bu oto dootu fa jaar nga ñëw ci quartier ñu wàcc fa camion béton ba nit dootu fa jaar nga ñëw ci benn miir ci kaw mbedd ay oto di fa taxaw nga bokk ak waa quartier ba ay bureau ak ay quartier nga def fa ay briques je donne un exemple école bii ñu dendal muy école xaw ma management de Dakar imaginez li ñu doon réagir at yu weesu bu fekkoon toll waa koñ bi intervenir uñu dañu ñëw ci quartier bi ñu bokkal ñu dend ay bureau mais li làng ak seen miir ñu ni benn oto dafa taxaw et ñoom seeni oto fu ñuy taxaw surtout fan lay tegu après léegi ñoom nee nañu à part ñoom seen école à part miir bi mbedd mi yépp ñoo ko moom loolu dañ ko def ci nguuru Macky Sall dañ ko def ci nguuru Diomaye tey nañ ko def tey ci nguuru Diomaye
duñ ko def parce que mënoo da ngay jël li nga moom mais sañoo xañ nit ñi li ñu moom sa yoon nekkul ci mbedd mi yow fexeel bu contribuer ci li dul salteen mbedd mi bul encombrer mbedd mi bul sàcc waa mbedd mi mais bul tooñ waa mbedd mi aussi loolay yoon. loolu mooy yoon léegi bi ñu dundee loolu xalifa nga xam ne lii dafay impacter moral yi ñu xam ni aw askan bu jikko yu baaxee ñuy sàcc ka tilimal dëkk ba dutul baax ida fasadatil axlaaqu fi l ummami fa xul kullu cheyin laha qad fasadat ñu fexe ba jikko yi yàqu yi dañ mais dëkk bi dafay développé parce que xalifa bu ma la tooñul tooñu ma waa cité bi tooñu ma waa dëkk bi ci seen deret tooñu ma leen ci seen alal tooñu ma leen ci seen deret maanaam di leen ŋàññi mais luy tee dëkk bi développé ak dara. xalifa bu fekkente ni bi suñu développement dañ ko aj ci xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne laa yuminu ahadukum xataa yuhibba li axihi maa yuhibbu li nafsihi bu fekkee man li ma la yéene sax moo gën li ma yéene sama bopp dëkk boobu lu koy tee développé muy njàngale bu am solo ci histoire Seydina Omar Seydina Abubakar Yonent bi daf leen wax ni leen am na benn kër ci àjjana boo xam ne ki fay dugg mooy ñaari jullit bi ñu dajee ki jëkk nuyu morom bi moo fay dugg Seydina Abubakar Seydina Omar daje ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn nuyuwul sa morom Yonent bi di subhaanallah demaguma sax ci ñëw fi na nga bàyyi am ay tiraillement ba ñuy dajate du ñu nuyoo woo Abubakar ni ko la moo tax nuyoo ama mun ko déet yaa ñu wax ni am na génn kër ci aljanna boo xam ni yàlla da koo jagleel bu ñaari jullit dajee ki jëkka nuyu ka ca des te kër googu Omar laa ko yéene mais comme xam nañu ni Omar aussi du wax lu dul dëgg lu mu waxee dëgg la Omar ni yàlla xam na ni man tam bi may daje ak yow sama xel ci loolu la nekk ma yéene la nga dëkk kër googu ku nekk yéene ko sa morom. ku nekk yéene ko sa morom ba tax ñu daje ñoom ñaar kenn nuyul ko ca des ndax ku ne bëgg na sa morom jëkk laa nuyu pour bénéficier wu ci kër gi kër googu yàlla jagleel ñooñu ci aljanna gis nga mbokkoo ko gis nga xaritoo boobu gis nga citoyenneté boobu loolu mooy programme bi président Bassirou Diomaye Faye war a proposer Sénégalais yi pendant 50 ans waxuma la 50 ans mais ça doit être benn loo xam ne dafay continuer une toute bonne fois pour ñun yeneen génération yi ñëw bu ñu ñëwee di ci bénéficier wu di ci tedd parce que bu boobaa patriotisme muy continuer lu ñuy doyati ay socialisme lu ñuy doyati ay libéral lu ñuy doyati ay républicain on est mënuñu nekk ay républicain ñun mënuñu nekk ay démocrate mënuñu nekk ay socialiste mënuñu nekk ay laneen ak laneen parce que li ñu ñuy jàngal compatible ak ñun suñu cosaan compatible ak suñu tradition ñun li mu compatible mooy patriotisme mooy du ma tooñ te du ma yàq doo tooñ te doo yàq ci kanam tuuti kuy tooñ ak ku yàq mooy fexe ba kenn ku nekk du loru ci ki ci des Yonent bi nee na al muslimu man salima al muslimun min lisaani wa yaddi xalifa bu ma fexee ba yow du ma loru ci sa loxo du ma loru ci sa làmmiñ yow doo loru ci sama loxo nii sama làmmiñ peuple bi yëpp dem ba kenn ku nekk da ngay seexlu sa morom ci làmmiñ da ngay seexlu sa morom ci sa cër ci sa loxo da ngay seexlu sa morom ci sa jikko maanaam doo ko ëmbal mañeel doo ko ëmbal noonu doo ko ëmbal jëw doo ko ëmbal wax lu ñaaw ginnaawam mais peuple boobu xalifa lenn du ko tey développé ci 50 ans yi nekk suñu kanam bu ñu fa yeggee dañuy passé sa 50 ans parce que dafay fekk ñu ubbi benn page boo xam ne duñ ko tëjaat parce que dafa ñu bëgg a tëjaat lii mooy yëf yi programme bi gudd gàtt foofu lañ ko tënk ci réew mi mën a développé ñu génn fi lépp lu ak njubadi parce que xalifa xam nga bu ñu demee ci réew boo xamante ni bii xalifa nit ki dafay sàcc sa alal jam la paaka nga xàmmee ko ñu jàpp ko 3 mois mu génnaat nekk ci bedd bi di taxawaalu sa xol di bon te doo ko loolu mujj nekk defit ci mbedd bi c'est-à-dire que koo gis am na lu ko metti jóge ci ku ko tooñ te yoon deful liggéeyam billaay nit ñi di agressé digg bëccëg kon mucc ñu ci seen ay loxo déedéet nit ñi def ay pexe pour sàcc parce que nit ñi mucc ñu seen ay loxo ñu dem ba sàcc nekk benn règle parce que y a problème parce que xamaluñu nit ñi benn commande bi nga sàcc nan lay impacter économiquement réew moom xalifa sàcc bokk na ci li gën a mën détruire économique ci am réew
sàcc moom dong moo gën a gaaw ci yeew koom-koom du développé. te dafa bari Sénégal. xam nga lan moo tax. parce que tey bu fekkee am nga espace pour def élevage mën nga fa yar junni xar mais ñi moo faa yor lu ëpp fukki xar. dañu lay rey sàcc ko. bu dee nag la même chose oto ñaata batterie oto la ñuy sàcc par guddi. bari na. ñaata insigne ci oto la ñuy wekki par guddi. ñaata ay enjoliveur oto yu ñu def ci pneu oto la ñuy ñëw daj dem jaay te ay moral ay jikko yu bon yoo xam ne kenn ñëwul yow boo taxawalee sa oto yaa ngi xalaat ñu daj ko. dindi batterie bi yaa ngi xalaat ñu dindi insigne oto tuuti lampe signal yi nekk ci côté yi ci oto français lampe signal yi tuuti yooyu dañ koy wekki di ko jaay. xeebuñu dara. waaw léegi ki koy sàcc. fan la moralam toll. foofu la question bi nekk ñan ñoo koy yarloo moral boobu ba mu egg à ce niveau. nga gis xale bi jaay yàmbaa ci koñ ñu jàpp ko 3 mois après mu génnaat gën a semer le bordel. te doo ci mën dara. parce que li ñu ko war a accompagner ci moral ak sanction xam nga Khalifa sanction du pour toroxal nit sanction pour defal moralu nit la mais gestion libérale moo yegg ci mën a yàq jikko à ce point ñi jiite réew mi bu ñu ñëwee indi vraiment programme bu patriote ñu koy wax patriotisme. nit ki yëg boppam ci réew mi. xam ni moom warut a jëw warut a fexeel nit ki warut koo jëm paaka warut a sàcc alalam warut koo teg diil bu commencé ci suuf dem ba ci kaw Khalifa réew mi amul lu koy tee développé dañuy wax ni réew mi dafa naqadi bien sûr dafa naqadi parce que ni mu doon doxee ni mu doon circuler xaalis bi ci ak yàq circuler tul noonu mais xam nga fan la jëm dafay neex ci ku nekk li ngay am daf lay doy. li la banque bi doon wan dootu la ko wan li la naxakat bi doon wan dootu la ko wan concurrence bi dafay saine concurrence bi dafay loyal lépp dafay tegu ci li ñuy wax logique. mais defe naa ni programme boobu tey bu ko Sénégal amee juróomi at jàpp fukki at dinañu doy sëkk pour ñu xam lan mooy importance su patriotisme bu boobaa ku ñuy tuddati fi ay libéralisme ku ñuy tuddati fi ay socialisme ku ñuy tuddati fi yeneen ak yeneen caaxaan baaxul dañu téye li ñu moom mooy patriotisme muy ku nekk yëg boppam ci ni réew miy doxee yëg ni man bokk naa ci liy développer le Sénégal yëg ni man bokk naa ci liy naatal Sénégal et mooy programme bi ñu war a présenter Sénégalais yi tey. pour ñu comprendre ko pour fii ak 50 ans. 50 ans fii ak 50 ans bu ñu waxee 50 ans nag li ñu ci mën a dégg aussi dafa bëri Sénégalais yi nañu xam ni ñi fi nekkoon li ñu yàq dafa bëri ñi fi nekkoon li ñu fi tas dafa bëri. ñi fi nekkoon li ñu fi toj dafa bëri donc pour ñu egg ci tabaxaat boole ndoo yëpp tabax tali tabax immeuble tabax jikko tabax moral tabax xaalis suñu koom-koom de façon globale côté agriculture côté élevage sa waay Khalifa Sénégal doom ngay gis nawet jot benn école zeng yi ñu ko zenge woon naaw école ubbi directeur école ba ñëw installé wu toog enseignants yi ñëw installé wu toog waajur yi ñëw def inscription seeni ay doom ñu war a dugg ci école bi jàng école bi amul toit. waaw dañu war a préparer pour. non est-ce que. c'est grave c'est-à-dire dañu dem ba banaliser lépp lu grave. loolu loolu ci nguuru Macky Sall Abdoulaye nekkatul woon lu grave dañu dem ba mu ko. ñu ko def problème. école bu zeng yi naaw ci nawet ba fa mu naawee am commune am maire am ay conseils municipaux dëkk bu ñu fay lotir ay terrain di fa jaay ay terrain muy am suuf. xaalis di dugg ca mairie ba def ay mutation di am xaalis ci keesam école bu nekk ca gox ba zeng ba naaw ca nawet ba. ba école ubbi directeur ñëw toog enseignants yi ñëw toog élèves yi ñëw toog table banc yi tooy xëpp mais enseignant ant na dugg ci classe bu amul toit pour jàngal ay xale. da ngay xool action bi soo ko xam ba xam lii lu nite la wala déet Khalifa. lu nite la wala déet Khalifa Sénégal dong ngay gis. nit dem ci fosse oto manque fosse ba noppi nit ñi gisuñu ko guddi 2 heures du matin. mu dem ci xàllu ay nit di jaamu tur ko fa. pour lan. Khalifa Sénégal doomu ngay gis ñu tëj benn canal tëj. égout yi nit ant na ñëw wekki ko yanu ko. di doxal bu xëyee dem jaayi ko ferraille non seulement jaay ferraille mais dafay fekk ku ko jënd.
yow Sénégalais bi ngay jënd weñ di ci liggéey nga antam yow ñu jaay la kubéeru égu yow nga jënd ko. responsable la ci moom it. loolu gaawul. non non gaawutul ci Sénégal nit di liggéey ci benn dépôt sàcc ci dépôt ba tegante diil ak kiy jënd jumtukaay yi mu sàcc ci dépôt bi. waaw yow nga indi oto yàq ko ci parce que la ma la koy jaay dafa yomb. Xalifa est-ce que xam nga suñu passerelle yi nekk Dakar. pont yu bees yi oto pont yi. Oui. am na ci yoo xam ne boulon yi am na ñu ko doon commencé wekk di jaay. wekk ko di ko jaay. waaw nan la leen ci autoroute à péage bi am na ñu doon déterrer fil yi fi nekk dem di ko jaay. mais loolu doo wax ni nguur la mais li tax socialisme ak libéralisme bon côté moral la jikko ba Sénégalais bi moom yëg na ni lu bon li muy def. lu bon li muy def graawatul parce que comme moom mën na cee am fukki dërëm yoonam ci ni muy impacté société bi yoonam nekku ci. Xalifa nga gis fii ci digg Dakar capitalu Sénégal école bu amul toilette. lu toll ci 200 xale yu góor ak jigéen di fa xëy jàng ba wàcc te école bi amul toilette wala toilette bi c'est impraticable yu bon yooyu te école bi am directeur. gox ba am maire gox ba am préfet ou sous-préfet et ça passe maire bu xëyee ak préfet moom seeni ay doom am nañu oto yu leen yóbbu école. jeex na ñi ci des ñoom ay doomi baadoo la lañ. duñ xool ñi jiite. waaw ci kër yi dend ak école yi la ñuy dem pour faj seeni ay soxla loolu mu tudd nag Xalifa ñu toog suñu ay 20 et quelques milliards ni même ñu ne Sénégalais yi dañuy jël ci seen xaalis pour tabaxal leen ay tool ay centaines de milliards ni même ñu koy laaj ñu ni ci loxo diw la nekk. diw moom ni kenn du mu tudd ci réew bu normal loolu mooy libéralisme xam nga ni loolu dafay jeex parce que bu ñu demee ba soppi Sénégal yëpp ay patriotes. nga am looy jom nga am looy rus fexee bañ a tooñ waa koñ bi fexee mën a baal ku juum ba tooñ la defe naa ni dara bi ñu tee développé Xalifa. xoolal ma jox la benn exemple dama aw benn dëkk bu tudd 50. booy dem Thiès. balaa ngay egg Pout am na benn dëkk bu tudd 50. nañu ma dégg Xalifa kii poto lampe solaire yi nga xam moom la ñu samp mu làng ak tali bi non seulement dañuy électrifier dëkk bi mais Xalifa poto lampe yépp dañoo màbb nawet bi ak suuf si. ak ni ñu ko sampee woon xëy na des na mais yëpp dañoo màpp. tëdd bu fekkoonte woon ni courant bu am danger. mun nga woowaa Senelec parce que sa yoon nekku ci am nañu ay techniciens yu saytu loolu mais benn poto lampe boo xam ni énergie solaire la. panneau bi nekk ci kaw ak lampe yi ndoxum taw bi jaafe ba daaneel ko mu tëdd fa pendant 3 mois yéen waa quartier bi yéen waa dëkk bi nga xam ne yéen a ciy bénéficié wu mënu leen am patriotisme ñëw jubbanti poto lampe bi def ci ciment wala ay xeer téye ko. ngeen koy seetaan mu taxawaat. dañu dem bés ñun Sénégalais yi amatuñu patriotisme. ma dend ak yow Xalifa ma dend ak yow yàlla defal la xéewal nga tabax sa terrain. man tabaxuma sama terrain yow nga jël sama terrain def ko mu nekk sa sën. ñu sànni mbalit rek. mbalit moo am fa nga koy sànni. foofu la Sénégal yooyu la fi ñoom Abdoulaye Wade ak Macky Sall bàyyi gis nga yooyu fii yëpp daf yëpp dabaate lu ñu ko ci wàllu jikko du ñu mën a développer c'est-à-dire que moo tax bu ñu naan vision Diomaye bu yemoon dong ci jikko doy na ñun doy nañu Xalifa bu yemoon dong ci defaraat suñu ay jikko billaahi doy nañ parce que bu ñu ko yëgee ak bu ñu ko yëgul problème mu moral la ñu am problème mu jikko pour mën a dund goo xamante ne bi dund ci biir benn société benn cité bu ku nekk da ngay def li lay wax ci société bi malheureusement moo tax ñu am yaakaar ci programme Diomaye bi muy war a présenter ngoon Sénégalais yi.